أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا الهدى بدا سيدنا محمد والآل وصحبه سوي النوال الوالي وجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرة نوّل وقلبي أرشدا mbokk yi nga xam ni yéen a ngi ci kippaango gii di alxaqu saabitun ñoo ngi leen di nuyu di leen ziar ñu ngi leen di ndokkeel ñoo ngi leen di ñaanal jàmm ak yiw te di ko sàkku ci yéen di ñaan suñu borom tabaraka wa taala mu boole ñu dimbali di jaajëfal bu baax a baax mboolem borom xam-xam yi ñu ngi fi yi fi nekk ak way déglu yëpp te ñi ëpp ci groupe bi di ay boroomi xam-xam waaye di jaajëfal bu baax a baax suñu Moustapha Kamal ci soññe bi ci émission bi di doxantu ñu dooraat ko waaye di ko jaajëfal moom ak équipe technique bi mu àndal ak ñi nga xam ni ñu ngi jàpp ci jataay bu baax a baax ci colloque international bi fi amoon ak séminaire bi yëpp déglu nañ ci lu bëree bëri mu am solo lool ñu jariñu ci itam bu baax a baax nañ koy waxoon tey jii ñu ngi war a dalal docteur Abdoulaye Cissé war a waxtaan ak moom ci tomb yu am solo niñ ko junjee waaye balay loolu dañ koy bàyyi mu nuyoo incha allah ñu door a doon liggéey bi si Abdoulaye tafaddal mashkura alxaqu saabitun yëpp ak fii jataay bi war a àgg ëllëg ñu ngi lay déglu di la may nopp di la bàyyi xel incha allah xam naa ñu jéglu bu baax baax retard yooyu am waaye loolu ak mbirum doomu aadama ñoo yem si Abdoulaye ñu ngi lay ñaan nga nuyoo ñu door jataay bi incha allah. bismillah asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki groupe bi alxaqu saabit rawatina ñi nga xam ne ñooy teewlu émission bi di doxantu seen mbokk seen xarit seen taalibe seenum ndongo Abdallah Cissé Sam moo leen di nuyu bu baax kenn ku ne sa tur ak sa sant di fa suñu nuyoo rek di ko teg ci loxo jëwrin ji nga xam ne moo ubbi jotaay bi di Serigne Fallou Silla waaye tamit di nuyu képp koo xam ne rek sa numéro bi ngi ci biir groupe bi di nuyu bu baax sëñ Amdi Moustapha Kamal Ka di sunu xarit sunu soppe sunu wëllëre waaye tamit ku mel ni Serigne Cheikh Mbaye Seck Serigne Basirou Diaw Touba Bir Kama Serigne Dame Kan ñu gën koo xam ci Dame Kurus ak yeneen i jëwriñ yoo xam ne gis nañ leen fi ku mel ni Serigne Khadim Mbaye nekk Arabie Saoudia mu am yeneen jataay yoo xam ne bokk nañ fa nekk lu mel ne daayira génération soppay Serigne Sam Mbaye yi macha allah gis naa ne ñu bari ci daayira boobu ñu ngi waat ci groupe bi kon nag ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu di leen jox seen wàccuwaay di am mbégte lool nag war a ñëw tey ànd ak yéen ci émission bu am solo bii di doxantu incha allah mu am ay pàcc yoo xam ne war nañ ko ànd ak yéen càmbar ko wax ci it li nga xam ne moom lañ ci jur a gëstu su ko defee di ñaan suñu borom rek lépp lu ñu fi waxtaanee mu nekk njariñ man ñoo jariñ ñun ñi nga xam ne ñoo war a taxawee wax ji waaye tamit mën a jariñ képp koo xam ne rek yaa ngi ci teewlu di wax ne lépp lu ñuy wax rek moom teg nañ ko ci ab gëstu waaye tamit ñi ngi koy wax te teg ko suñu xaqulaay taala yàlla dong moo tax ñuy wax kenn taxul ñuy wax leneen it taxul ñuy wax lépp lu ñuy wax rek ñu ngi ciy xool suñu diggante ak suñu borom ak it di bàyyi xel ni nañ ko daan niñ koy faral di waxee ne jàmm moom lépp lu mu wax rek na ko leen dina ko waxaat bu laloo loxo nday jooram kon ñu tàmbali foofu waxtaan bi xam naa damay ñaan rek ginnaaw retard bi ni mu amee damaa dem bay waaj a tàmbali am suñu benn mbokk suñu xarit boo xam ne dafa jógee Jurbel ñëwoon fi doon bëgg a xewlu donc ñu àndoon ak moom ci loolu ñu pare di waxtaan tuuti ndax mbokk la moo tax commencé wuñ 16h comme ni ñu ko waxee woon waaye tamit fi ñu toll xam nañ ni waxtu tàkkusaan wi jege na kon dañuy ñaan rek ngeen jéggal ñu julli tàkkusaan ba noppi su ko defee nag ñëw tàmbali émission bi incha allah di tuub bu baax di jégalu ci kàddu yi jërë ngeen jëf. waaleykum salaam wa rahmatulah sëñ Abdoulaye Cissé jërëjëf ci nuyoo bu am solo boobu ak kàddu yu am solo yi waaw fii de say bokk ngi fi xarate ki am di jàmm xam naa kon ñu door jotaay bi incha allah jotaay bi nag baaxoo nañ ko ñu fiy dalal. laaj ko mu leeral ñu lenn ci ay jaar-jaaram sëñ Abdoulaye Cissé bu ñu bëggoon a xam jaar-jaaram ci wàllu njàng ak fi mu ne nii tolluwaayam ci njàng ak ay yëngutoom lu mu ci mënoon a baaxee alxaqu saabit ngir ñu xam dëgg-dëgg ki ñuy dalal mooy kan ak li mu war a waxtaan incha allah. waaleykum salaam wa rahmatullah. waa kay jërëjëf sëñ Fallou Silla macha allah waaw Abdoulaye Cissé de
benn mbokk taalibe la boo xam ne mi ngi juddoo Kaolack màggee Kaolack yoroo Kaolack waaw yar gi nag diggante Kaolack la ak Thiès buñ ko mën a waxee noonu sama cursus scolaire yëpp nag Kaolack laa ko defee mën nañoo wax primaire ba secondaire ba bi ñuy am bac bi ñu amee bac yàlla def ñu orienté ñu université Gaston Berger bu Saint-Louis ñu jàng fa sociologie ba am fa diplôme bi ñuy wax master 2 ginnaaw gi lañ demaat université bu Dakar ginnaaw bu ñu réussir benn concours defaat fa beneen formation boo xam ne boo génnee da ngay nekk psychologue conseiller en orientation scolaire et professionnelle ginnaaw loolu it ñu ngi préparé benn thèse de doctorat université Paris Est bu Créteil bi nekk France ginnaaw loolu it am na yeneen diplôme yoo xam ne am nañ ko lu mel ne leadership politique si wàllum jaar-jaaru liggéey nañ IFAN Institut fondamental d'Afrique noire 2010 bi ñu paree suñu njàng ba 2015 ñu ngi foofu 2015 tamit bi ñu réussir concours boobu génn ñu affecté ñu Kolda comme psychologue conseiller centre d'orientation ñu nekk fa foofu it daanaka ñaari at lañ fa def yàlla dimbale ñu defaat beneen appel à candidature bu ñu doon recruter ay experts ci waa agence belge de développement ñu jël ñu foofu depuis mën naa ne novembre 2019 ba léegi nag foofu lañ nekk agence belge de développement comme expert waaw loolu daal mooy jaar-jaar bi de façon très rapide di sant ñëpp di gërëm ñëpp jërëjëf. ok jërëjëf macha allah docteur Abdoulaye Cissé am na solo kon ñiy déglu dèjà danañ xam ne rek ki ñu dalal ab sociologue la waaye ab psychologue la macha allah dina tax ñu gën a mën a bàyyi xel si Abdoulaye Cissé Sam xam naa ci dernier jotaay bi dana laaj Sam ji incha allah waaye ñu profité jotaay bi samp suñu laaj bu njëkk ginnaaw bi ñu xamale yow yaay kan ak sa jaar-jaar ci wàllu njàng muy lu riis nag macha allah yàlla barkeel nga xam ni ba nga xàmmi ko ba léegi yaa ngi ci jàng waroon na mën a taxaw sax ndax ñu bëri fi nga àgg avant ñu fay àgg taxaw nañ waaye bi ñu fa àggee nga gën a làmbali saw fas ngir xam ne xam-xam lu mu gën a bari gën a baax xam naa laaj bi ci jiitu kon day jëm ci wàllu njàng mi suñu école yi ndax programme bii ñuy jàngale seen école yi jàpp nga ni programme bu gën la wala programme bu manqué la en tant que ab sociologue noo ko gisee suñu daara yi suñu école yi ndax gis nga ni njàng mi fi am ak programme bi fi am programme bu mat la wala programme la bu dëppoo ak suñuy réalité wala déet. macha allah jërëjëf Serigne Fallou Sylla laaj bi am na solo lool macha allah mu jëm ci li ñuy wax système éducatif sénégalais rawatina li ñuy wax le système formel muy programme yi nga xam ne dañ koo tëgg di ko jàngalee si suñuy daara wala boog suñuy école rawatina école bi nga xam ne moom la ñuy wax école tubaab muy école française loolu moom tontu li lu yomb lay doon ndax programme yi boo ko saytoo bu baax a baax di nga xam ne dëppoowul ak suñu aada dëppoowul ak suñu cosaan tey li ci ëpp dëppoowul ak suñu diine ndax nekkul programme yoo xam ne ñun ñoo ko xalaatal suñu bopp tëggal ko suñu bopp lu ci bëri ñi nga xam ne ñoom la ñuy wooyalee bailleurs de fonds muy ñi nga xam ne ñoom ñooy financer système éducatif bi daanaka programme yu bëri ñoom ñoo koy tëgg ñëw imposer ñu ko programme yi ñuy tëggee bitim réew mu ñëw nag nga war koo jàngal sam réew dana wute lool ak réalité yi nga xam ne moo am ci sa biir réew loolu moom mooy li nga xam ne moo am booy xool suñu système éducatif programme yu bëri soit UNESCO moo ñu koy bindal soit Banque mondiale soit yeneen partenaire ñoom ñooy identifier seeni problématique ya ñu am ñoom ci seeni réew jàpp ne problématique yooyu kat Afrique it war ñoom la war a mën a am wala ñu jàpp ne ñoom gis nañ ne Afrique kat fànn bi ak fànn bi amaana am na ak sooxe ñoom ñu dem ne kon buñ ko bëggee defaraat programme yii si lañ war a jaar damay wax rek ne programme yooyu yamul rek système éducatif bi waaye dafa jéggi sax système éducatif dama naan même suñu projet de développement parce que man sociologie du développement laa jàng ci laa am sama master mais booy gëstu bi Sénégal waxee ne am na indépendance 1960 ba léegi bépp politique de développement boo xam ne mos nañ ko fi dérouler rek
dañ naan c'est un modèle extraverti mooy modèle boo xam ne tëggee wuñ ko suñu biir réew dañ ko tëggee bitim réew indil ñu ko imposer ñu ko moo tax booy gëstu processus de développement yëpp dafa am benn étape boo xam ne moom lay suivre benn processus d'évolution comme ni ko européens yi ñoom xalaatee wala boo occidentaux yi ñoom seen gis-gis bi ñu am ci développement ak processus bañ yaakaar ne ñoom fa lañ jaar ba développé foofu lañ ñuy bëgg a daal di tënk alors que ñun ak ñoom bokkuñu ay réalité sociale bokkuñu ay réalité culturelle suñu aada ak suñu cosaan dafa wutee lool ak ñoom seen aada ak seen cosaan kon programme éducatif bi aussi même ligne boobu la suivre souvent ay bailleurs ak ay partenaires ñoom ñoo ñu koy imposer tant que nag ñi ngi koy tëggee bitim réew muy ñëw du mën a jël suffisamment en compte ñun suñuy réalité socio-culturelle locale loolu mooy li nga xam ne mooy li ci am. macha allah sëñ Abdoulaye Cissé li alquran di wax fasalu ala dikri in kuntum la ta'lamun feeñ na ci sa kàddu yu jëkk rek ni mbir mu ne boo ko laajee ña ko xam buñ la tontoo incha allah da nga doy da nga am tontul doy macha allah xam naa kon bu fekkee dégg nañ sa galan wax mooy ni nga ko waxee suñu njàngale bi dafa am ñun ciy jàppale ñii ciy jàppale nag léeg-léeg dañuy indiwaale seen yëf yu bëgg ñu dugal ko ci benn léeg-léeg mu doon ay problème yoo xam ne dañuy gis ni Afrique am na ko ñu jàpp ni buñ leen dugale lii dana tax seeni problème wàññi ko waaye léeg-léeg it mu doon sax ñoom problème yu nu am ñoom wala yun gisa ni àdduna bi am na ko léegi ñu bëgg Afrique yi jëm jël ci seen wàll kon parfois bu fekkee dégg naa li nga wax mooy léeg-léeg ñu am lu ñuy tudde jàppale te fekk du jàppale ndax la ca war a mën a ñëw ci ñun ci ay loraange lay doon donte léeg-léeg am na ci yoo xam jàppale la macha allah xam naa laaj bi ci topp kon mooy fan yi am na coow lu mag lu jóg ñuy wax éducation sexuelle ci suñu école yi te juñu nga ni UNESCO bokk na ci ñi nga xam ni ñoo ñuy imposé ay programme ñu doon ci tudd UNESCO moomu ñu di ko ci tudd ndax loolu xam-xam en tant que ab gëstukat war naa mën a dëggal ni loolu war naa mën ne ñu di ko maanaam lu am la maanaam ñoom ñi mën nañ am nañ bëgg-bëgg bi am nañ xalaatu imposé loolu suñu école yi wala boog ay coow la rek ndax mbir mu ne itam am ca xibaar yu wóor a wóor day baax maanaam ku xam cosaanu UNESCO ak ni ñuy doxee dina mën a xam ba xam ñoom am nañ programme éducation sexuelle ñu dugal ko suñu école yi ndax buñ ko amee ba pare dinañu ko ñi ma imposé par rapport li ñuy jàppale ndax olof yi ñoo xam ne ko amu sa sangal amu sa karta wala loolu jàpp nga ni wërta mën a ne bëgg nañ nga defal ñu ci ay leeral incha allah. waaw jërëjëf sëñ Fallou Sylla sa ñaareelu laaj bi am na solo lool muy loo xam ne daanaka mën nañ ne actualité la ba lëmbee réew mi si jamono yi ñu génn muy programme yoo xam ne dañ ne UNESCO da koo tëgg pour imposer ko yenn ci réewu Afrique yi li ma lay njëkk a wax mooy dama lay dëggalal xibaar boobu ne la UNESCO boo xoolee dafa bokk si li ñuy wax système des Nations Unies parce que Nations Unies booy dégg ñu ne système mooy dafa nekk kuréel goo xam ne dafa bëri ay bànqaas UNESCO nag moo yor bànqaas bi nga xam ne moo jëm ci lépp lu ñuy wax culture muy aada ak cosaan waaye tamit lépp lu ñuy wax wàllum éducation lu jëm si wàllum njàngale mi ci monde bi nag nekkul rek Sénégal wala Afrique de l'Ouest rek waaye ci monde bi moo tax daanaka booy xool fi muy intervenir bari na ñoom nag comme système des Nations Unies noonu ñu amee seen programme di ko doxal au plan international ci wàllum njàng mi dafa am ay gëstu yoo xam ne def nañ ko lépp loo xam ne dafa jëm ci fànn googu nag UNESCO lañ ko dénk moom moo ko war a doxal moo ko war a saytu moo war a tëgg tamit ay projet ak ay plan pour ñu mën a yegg ci objectif yooyu nga xam ne moom lañ def kon UNESCO dëgg la ni am nañ projet am nañ plan te it comme ni ma ko waxee sànq bari na lu bari si njàngum Sénégal loo xam ne tey ñoom ñoo koy appuyer ak ay partenaires yoo xam ne dañuy yëngu ci wàllum éducation dans le milieu scolaire ñoom aussi ñoo leen di accompagner ñoo leen di jox financement yi te comme ni nga ko waxee ku la abal bët tamit nag fu ko neex ngay xool ki nga xam ne mooy ñëw di la financer sa am njàng di la tëggal sa programme wala boog mu ne dalay jàppale ci tëgg bi tey orienté yow sa bopp naan la fii nga war a xool boo deful ndànk mën na cee dugal loo xam ne du doon lu baax kon loolu lu am la waaye dama ne comme système des Nations Unies la UNESCO moo ci feeñ moom lañ ciy tudd waaye moom rek du moom am na tamit UNFPA yi moom it mi ngi ci biir programme boobu am na tamit UNICEF
moom it mi ngi ci biir programme boobu kon booy xool tey bu dee li ñuy wax Afrique de l'Ouest Afrique bi nga xam ne dafa féetewoo sowu jant ñetti partenaires yooyu principalement ñoom ñoo yëngu ci wàllu boobu nga xam ne li ñu bëgg moom mooy ñoom daal dañ ne li nga xam ne mooy la santé sexuelle et reproductive des ados-jeunes nan la ñuy fexee ba dugal ko ci biir njàng mi loolu moom plan la boo xam ne booy gëstu histoire di nga gis ni luñ yàgg di am yéene doxal ko la ma bañ a guddal ma ñëwaat si beneen audio kon loolu stratégie la di plan ñoom nag seeni mbir dañ ko yàkkamtiwul buñ bëggee def dara tey pare nañ pour fii ak 40 ans fii ak 50 ans waaye bu ñuy xool histoire récente rek da ngay gis ni ñoom dafay am ay gëstu yoo xam ne dañ koy faral di def heure bu ñu ñëwee li ñuy njëkk a def mooy li ñuy wax ci wàllum recherche la situation de référence dañ naan réew mi ci wàllu santé sexuelle et reproductive fan lañ toll bu ko defee ñu génnee seeni pourcentage génnee seeni données daal ne mbir mi kat lii moo fi ne buñ ko bëggee soppi kon fan lañ war a jaar lii moo fi ne ñii ñoo koy doxal ñoom dañoo am jot am temps bu ñuy gëstu dañuy def li Marcel Mauss benn sociologue di wax une recherche totale duñ bàyyi benn fànn benn pàcc danañ gëstu si wàllu école danañ gëstu si wàllu administration danañ gëstu si wàllu autorité religieuse dinañ gëstu si wàllu autorité coutumière dinañ gëstu si wàllu ndaw ñi nga xam ne ñoom lañ bëgg a appliquer politique yooyu dinañ gëstu si wàllu parents yi maanaam gëstu bi daanaka gëstu bu yaatu lay doon bu ko defee nag bañ pare ba xam nag ni xam nga gëstu boo ko defee mu yaatu soo paree di nga xam da ngay def li ñuy wax te ñoom loolu lañ def ba am na benn outil buñ mettre en place noonu lañ ko tuddee def li ñuy wax benn analyse situationnelle ñu gën koo xam si analyse FEFOM les forces les faiblesses les menaces et les opportunités gis nga loolu heure boo ko génnee ci étude rek après pour nga dérouler sa plan d'action mën naa yomb parce que boo defee gëstu nga xool tous les acteurs qui sont impliqués kenn ku si ne dem nga laaj ko gëstu si moom mu jëlal la ay at nga dem réviser waat say outils de collecte ñëwaat xoolaat adapté waat demaat delluwaat donc dañuy dem ba dañuy am une connaissance fine par rapport ak domaine bi nga xam ne moom la ñuy gëstu ñu defar nag seeni outils def nag analyse boobu ma lay wax muy analyse FEFOM boobu ñu koy tuddee en anglais SWOT muy les forces les faiblesses les menaces et les opportunités gis nga boo defaree tableau boobu da ngay xam par rapport ak santé sexuelle et reproductive lan moo ci force Sénégal lan moo ci faiblesse su Sénégal quelles sont les menaces qui pèsent sur la thématique et quelles sont les opportunités qui s'offrent yi nga war a saisir donc ñoom gëstu yooyu ñuy def yàkkamtiwuñ ci dara danañ def gëstu bu baax ba def nag seen analyse bu ñu defee analyse nag sur la base des résultats de recherche yi nga xam ne def nañ ko ci réew mi def nañ ko ci bépp fànn ci la ñuy élaborer nag li ñuy wax benn plan d'action ci la ñuy élaborer ay outils ci la ñuy élaborer aussi des documents de référence yooyu nag moom mooy servir de source yeneen politique yi nga xam ne réew yooyu bëgg nañ ko mettre en place ci seen wàllu jàngale maanaam dans le système éducatif nan la ñuy def ba jéem ko ci dugal donc loolu moom kenn warantewu ko lu am la te it UNESCO daanaka nëbbuwu ci boo demee ci site am tey di nga gis chronologie bi nga xam ne moom la am ma wala ne la nekkul loo xamante nii ñoom dañ ko yàkkamti ci gëstu yooyu bi ñu ko defee dañoo xool ñu ne boo jëmee ci Afrique de l'Ouest 64% de la population d'Afrique de l'Ouest et d'Afrique centrale a moins de 24 ans ñu ne Afrique bi nga xam ne dafa féetewoo ci sowu jant boo jëlee juróom-benn fukk ak ñeent ci téeméer boo jël juróom-benn fukk ak ñeent amaguñ lu mat ñaar fukki at ak ñeent léegi ñu ne kon loolu Afrique de l'Ouest kon 64% yëpp c'est des adolescents et des jeunes adolescents lañ ak ay jeunes yoo xam ne xam-xam bi ñu war a am dëgg-dëgg ci seen wàllu sexualité ñoom xamuñu ko ba pare ñu ne ci jeunes yooyu sax li ci ëpp 15-19 ans yi seen gëstu li mu leen war ne ñoom ñi nga xam ne dañoo am diggante fukki at ak juróom jàpp fukki at ak juróom-ñeent boo ci jëlee ñeent fukk yi ak ñett dañuy am ay borom kër laataa ñuy am fukki at ak juróom ñoom loolu lañ wax ñu ne nag kon ñooñu am na ci ñoo xam ne it dañuy teel a sëy wax nañ ko nee nañ 95% yi ci boppam danañ sëy te duñu utiliser li ñuy wax méthode contraceptive maanaam duñu utiliser li nga xam ne moom mooy li ñuy wax ay préservatif wala ñu def li ñuy wax moom mooy planification familiale léegi nag ñoom seen stratégie mooy lan nee nañ dañoo bëgg a fexe ba ndaw ñi tey comme dañu am une sexualité active une sexualité précoce ñu fexe ba jéemal leen a xamal mbir mi ni muy demee ba heure buñ ko bëgg a defetee heure buñ ko bëggee def ñu xam fan la ñuy jaar ba buñ ko defee it
maanaam duñ ci am li nga xam ne moom la ñuy wax les IST les infections sexuellement transmissibles wala duñ ci am li nga xamante ni moom la ñuy wax ay grossesse indésirée wala ay grossesse précoce. ñoom nag li nga xamante ni nee nañ mooy objectif bi ñuy viser maanaam li ñu bëgg am ci dugal li ñuy wax éducation sexuelle ci système éducatif bu Sénégal nee nañ ñoom objectif yi ñuy viser bokk na ci limiter li ñuy wax la désinformation nee nañ nit ñi xale yi ñu ci bëri amuñ information bu baax kon nag buñ leen jàngalee wàllum sexualité ci école yi dina tax ñu am information bu baax bi ba pare nee nañ dinañ tax xale yooyu tey ñu mën di def li ñuy wax une sexualité responsable tey ku ci bëgg a def ku ci bëgg a sëy di nga ko mën a def ak responsabilité ba pare ñu ne loolu yi dina tax xale yi di gën a dem ci di def recours aux méthodes contraceptives tey xale yi nga xamante ni da ngay dégg ñu naan grossesse précoce ak yàq ëmb yeeg yooyu su ko defee danañ fexe ba mën koo moytu dinañ ko ni def la ñuy def waaye su am nañ information bi jàngal nañ leen nan la ñuy moytoo seq ak sa morom te doo ëmb su ko defee dinañ ko mën a moytu ñu ne loolu aussi dina tax xale yi gën a am ay valeur mën a jàngal seen yeneen i morom xamal leen ne leen lii ñi nga xam ne nekkuñ ci système bu formel bi ñi nga xam ne ñu ngi ci beneen système boo xam ne nekkul système bu formel mënu ma ne système bu informel la waaye non formel lañ ko mën a tuddee su ko defee ñoom aussi dinañ leen mën a sensibiliser boo moo tax tey boo demee ci bërëb yi nga xam ne dañ fay jàngale lii ñu tuddee ko IEC information éducation communication dafa am dañ fa développé benn méthode boo xam ne mën nañu wax la méthode des pères éducateurs père éducateur mooy lan mooy yow xale bi sa moroom moom mooy ñëw di la jàngal di la waxal li nga xam ne moom jàngee na ko ci bërëb yooyu noonu moo lay jox information yi nee na moom moo lay éduquer aussi moom mooy communiquer moom la ñuy jox support de communication yi pour mu dem ci yeneen i moroomam di leen ko wax ndax nee nañ ñoom biñ gëstoo dañoo gis ne Afrique kat daanaka mag ñi néew na lool ñuy waxtaan ak seeni doom ci wàllu sexualité donc kon approche père éducateur boobu ñoom dañ ne danañ ko développer ñu jàngale waale ko ci biir école yi waaye aussi nee nañ dina tax dina gën a yombal mag ñi di mën a waxtaan ak seen i njaboot ak seen i doom lépp loo xam ne ni dafa jëm ci wàllu sëy jëm ci wàllu li ñuy wax sexualité ñoom loolu mooy objectif yi nga xam ne moom la ñuy viser à travers ce programme bi nga xam ne moom lañ bëgg a mettre en place nekkul nag ne Sénégal rek lañ ciblé déedéet Sénégal bokk na ci pays pilote yi waaye am na yeneen réew yu mel ne Guinée tey yu mel ne tey Bénin yu mel ne Togo programme boobu kon c'est un programme international un programme mondial boo xam ne moom lañ bëgg a doxal nga xam ne dina dem ci réewu àdduna bépp boo xam ne UNESCO ma nga fa di fa intervenir gis nga ci loolu sax si lañ demee ba taxawal tey ci école yi li ñuy wax les clubs EVF éducation à la vie familiale tey daanaka école boo dem lycée boo dem wala CM boo dem ci Sénégal am na lu ñuy wax club EVF éducation à la vie familiale club EVF yooyu ay club la yoo xam ne nii bokkul ci système éducatif bi en tant que tel mais nag état ak ministère permettre nañ ko ba ñu mën a dem di jox xale yi ndongo daara yi élèves yi nga xam ne dañuy jàng bépp information boo xam ne dafa jëm ci wàllu sexualité loolu nag du lu bees parce que loolu ñu ngi ko taxawal ci 1994 le Sénégal commencé installer li ñuy wax ay club EVS au niveau des établissements d'enseignement moyen secondaire donc club yooyu aussi mën nañ wax ni c'est des relais parce que ña fay nekk ñi ci ëpp ay élèves la ñuy doon am ñu leen di encadrer di leen former ñuy ci wàllu yooyu noonu nga xam ne dafa jëm ci wàllu sexualité ak li ni mel donc li may wax ne ñoom seeni mbir yàqamtiwuñ ci dara booy xool 1994 lañ commencé woon créer loolu ñuy wax club EVF au niveau des établissements d'enseignement moyen secondaire 1994 après nag ñoom à chaque fois dañuy def ay évaluation système des Nations Unies loolu mooy seen stratégie ñoom tout le temps duñ mettre jamais en place benn stratégie wala benn politique te duñ ko évaluer ñoom lépp lu ñuy def rek day am li ñuy wax suivi évaluation danañ ko topp ba pare heure buñ ko joxee app daan na par exemple 1994 2000 bu ñëwee ba 2000 dañuy dajale seen experts yëpp seen kàngam yëpp ñu évaluer stratégie bi évaluer politique bi nga xam ne mettre nañ ko en place buñ ko évaluer dinañ xam lan mooy ses faiblesses ak lan mooy ses forces bu ko defee ñu gën a renforcer seen faiblesses yi gën a xeex aussi ak ñu gën a renforcer seen forces yi gën a xeex nag ak seen i faiblesses booy xool en 2009 déjà si lañ publier woon seen document bi nga xam ne moo indi coow 2009 lañ ci commencé liggéey si lañ njëkk a publier la première version mu nekk les principes directeurs internationaux sur l'éducation sexuelle horizon bi nag 2009 la mais ñoom dañ ne fii ak 2030 réewu Afrique yi nga xam ne bokk nañ ci UNESCO ñu fay intervenir di leen dimbali seen wàllum njàng ak njàngale fii ak 2030
war nañ mën a dugal li nga xam ne ñun moom lañ bëgg muy éducation à la sexualité complète ci le système éducatif horizon 2030 lañ ko jox kon nga xam ne ñoom yàkkamti wuñ loo xam ne 1990 mën naa ne nga ko tàmbali ba jëm 2030 presque plus de 60 ans yoo xamante ni ñoom yàkkamti wuñ ci dara heure bu duggee baax na. donc 2009 bi ñu publier seen document boobu noonu dañ ko xoolaat en 2018 bi ñu defee évaluation bi donc 9 ans après ñu defaat évaluation réviser waat document bi sur la base toujours de leur analyse ñoom heure bu ñu defee gëstu rek heure bu ñu tegee benn stratégie teg benn plan heure bu ñu demee ba mu yegg benn app bi dañ naan nañ taxaw nag ñu def ab taxaw seetlu nañ ko càmbar xool lan moo ci lu baax lan moo ci lu bon si yan domaine lañ avancé si yan domaine lañ am ay problème ay difficulté ñu jéem a remonter difficulté yooyu moo tax bi ñëwee ba 2018 dañoo réviser waat document boobu nga xam ne mooy les principes directeurs internationaux sur l'éducation sexuelle biñ ko réviser ñëw nañ Sénégal dañuy liggéey ak état dañuy liggéey ak ministère de l'éducation bi ñëwee ba 2012 nag ñu mettre en place benn outil boo xam ne moom lañ tuddee CERAT outil boobu bi ñu ko defaree en 2012 ñu ngi dem Guinée-Bissau lañ ko yóbbu pour tester ko fa lañ ko njëkk a defee test donc test bi mi ngi am en 2011 en 2012 nag lañ ne outil bi testé nañ ko vraiment baax na kon nañ ko fexee dugal nit ñi di ko utiliser donc nga xam ne day génne lépp luy force ak lépp luy faiblesse dans les programmes d'éducation par rapport aux questions liées à la santé reproductive. maa ngi jéggalu bu baax si dagg-dagg bi waaw donc ma ne 2019 donc si lañ mettre en place lañ publier seen outil boobu ñu tuddee ko CERAT nga xam ne ñu ngi ko testé woon Guinée-Bissau en 2011 boobu da leen di permettre rek ñu def ay analyse si lépp loo xam ne nii mooy force ak faiblesse programme éducation yi nga xam ne ni si réew yi nga xam ne ñoom fa la ñuy intervenir booy xool le 15 novembre 2013 UNESCO dafa amaat beneen politique boo xam ne nag si la jëlee décision ni le 15 novembre 2013 ne li nga xam ne mooy éducation sexuelle nan la ñuy fexee ba dugal ko ci programme éducatif bu Sénégal loolu boo demee seen site internet di nga ko fa fekk donc taxaw fii di weddi ne loolu du woon politique du seen politique lu wér la ñoom seen politique loolu la mais nag nekkul loo xam ne dañoo ciblé rek Sénégal déedéet pays yu Afrique yëpp lañ ciblé bépp pays boo xam ne yow bokk nga ci UNESCO rek tey ñoom am nañ yéene li nga xam ne mooy seen plan d'action li nga xam ne moom lañ bëgg a def tey ñu bëgg a fexe liggéey ak sa ministère ba dugal ko ci kon le 15 novembre 2013 UNESCO dafa am volonté intégrer l'éducation sexuelle dans les curricula au Sénégal si lañ defoon benn ndaje boo xam ne ministère de l'éducation ma nga fa jamono jooju Serigne Mbaye Thiam moo fi nekkoon biñ ko defee ñu évaluer lépp loo xam ne mooy pratique en matière d'éducation sexuelle ba pare nag yemuñ ci loolu évaluation bi ñu évaluer ba pare nag ñu proposer benn feuille de route boo déggee feuille de route rek mooy plan d'action def nañ suñu évaluation am nañ suñu outil boo xam ne tey buñ ko utiliser dinañ mën a xam at mu nekk ñun lan lañ am ci ay points ak lan lañ ñàkk ci ay points su ko defee ñu jéem a corriger points yooyu nga xam ne d'ici 2030 bala ñoo yegg 2030 dinañ mën a dugal li nga xam ne mooy suñu yéene mooy éducation sexuelle moom dinañ ko commencer jàngale ci école yi nga xamante ni réew yi nga xam ne bokk nañ UNESCO donc ñoom la concerné donc loolu ñu ngi ko defoon en 2013 bi ñëwee ba 2016 aussi ñu xoolaat seen document de politique internationale boobu pour le Sénégal toujours ndaje boobu aussi Sénégal lañ ko defee woon le 18 octobre 2013 ñoom wax naa leen toujours outil bu ñu mettre en place dañuy def li ñuy wax système suivi évaluation toujours ñoom dañuy évaluer buñ évaluation nag boo ko waxee mooy da ngay wax lii mooy force yi lii mooy faiblesse yi nga renforcer force yi tout le temps jéem a xeex ak li nga xam ne moom mooy faiblesse yi bi ñëwee du 2 au 7 décembre 2019 aussi am na benn formation boo xam ne def nañ ko décembre 2019 bii passé boo xamante ni non loolu c'est avant muy am en 2017 si lañ commencé Sénégal bind 7 modules de formation pour l'éducation complète à la sexualité am na 7 modules de formation yoo xam ne UNESCO bind na ko jagleel ko Sénégal pour ñu dugal ko ci seen système éducatif pour ñu mën a jàngale li nga xam ne moom mooy sexualité nag bokkul ak homosexualité souvent confusion bi nit ñi dañ koy def boo déggee ñu bëri tey dañ doon naan wàllum góor jigéen la ñuy jàngale wàllum góor jigéen waaye nekkul jàngale wàllum góor jigéen en tout cas yeggaguñ foofu te loolu ñoom waxaguñu ko waaye li nga xam ne moom lañ wax ne moom lañ bëgg Sénégal dugal ko déjà parce que nag ñoom seen i mbir aussi toujours étape par étape yàkkamtiwuñ dara dañuy teg benn pas teg gi bu loolu jàllee ñu jéem a avancé waat mais pour le moment ñoom affaire homosexualité xalaataguñ ko sax ne dinañ ko dugal Sénégal liñ bëgg a njëkk a def
mooy fexe ba génnee si bopp nit ñi ne sexualité daal lu tabu la sexualité daal waruñ koo jàngale heure buñ fexee nag ba mu dugg système éducatif ba pare amaana ñu mën a jàll ci leneen donc ñu xam ne rek ni en 2016 déjà ñoom xoolaat nañ seen document de politique boobu nga xam ne mooy ñun tey Sénégal bu ñu nee suñu document d'orientation politique li nga xam ne si lañ bëgg a teg suñu tànk ne si la ñuy amee émergence mooy le PSE mooy le document de référence en matière de politique économique et sociale du Sénégal avant PSE bi am na yeneen documents yi fi jaaroon amoon nañ par exemple DSRP document stratégique de réduction de la pauvreté amoon nañ fii le DPES document de politique économique et sociale si temps Abdoulaye Wade Macky Sall ñëw indi PSE le plan Sénégal émergent xam ne léegi ñu ngi wax ay PSE 2 ak nangam donc ñoom seen document de référence boobu waa UNESCO mooy document boobu nga xam ne waxoon naa ko sànq muy les principes directeurs internationaux sur l'éducation sexuelle 2017 Sénégal bi def nañ ci 7 modules de formation 2019 bii ñu passé décembre du 2 au 7 décembre am na ñu njëkk a formé li ñuy wax la formation des formateurs gis nga ñi nga xam ne ñoom ñoo war a former ëllëg jàngalekat yi ñoom lañ njëkk a defal benn programme de formation du 2 au 7 décembre 2019 préparation des formateurs des ministères de l'éducation en charge du renforcement des capacités des enseignants du primaire ñi nga xam ne ñoom ñooy formé ñiy jàngale ci école yi nga xam ne ñoo gën a féetee ci wàllu ndaw atelier yooyu nga xam ne mi ngi amoon du 2 au 7 décembre UNESCO aussi moo ko appuyé woon lan la doon def mooy préparer ay pool de formation ay inspecteurs yoo xam ne nii dañuy former ñu former leen ci module yi nga xam ne moom lañ bëgg a def pour ëllëg ñoom aussi ñu mën a former enseignants yi nga xam ne ñoo war a génn dem ci école yi jàngi li ci mujj nag ci coow li mooy bi amoon le 21 décembre 2020 te ngeen dégg ñoom Dame Mbodj ak yenn syndicalistes yi ñu wax ci lu baree bari donc ñu defee woon ko Saly nga xam ni évaluation la woon par rapport toujours ak document bi ak yan proposition ñoom en tant que syndicat lan la ñu leen mën a proposer pour ñu mën a dugal li nga xam ne mooy éducation sexuelle si suñu wàllu curriculum yi si suñu wàllu programme yi ñuy jàngale suñu école yi. waaw kay jërëjëf docteur Abdoulaye Cissé ci leeral yu am solo loolu kon buñ déggee sa garan wax mooy képp koo xamante ni da ngaa am ak ciitukaay da xam UNESCO INSEF ak kuréel yooyu nga xam ni ñoo ñuy jàppale suñu njàng mi ak programme bi ñu jël da nga am tiitaange ndax ñoom ay nit lañ yoo xamante ni wala ay kuréel lañ yoo xamante ni yàkkamtiwul am nañ ay moyens te li leen tax a jóg itam ala kulli xaalis daneen taxaw seen kem kàttan ngir mu am moo xam ñi fekkee ci ñoom lay amee wala ña ca topp seen ginnaaw ñooñu nag ku ñuy buñ bëggee dara wax dëgg yàlla ku am xel di nga ci war a tiit par rapport ak suñu état yi ak suñu dëkk yi niñ néew a doole ak niñ faible xam naa kon ñetti laaj yi nga xam ne moom laa dese te ma bëgg nga yaatal ci lool gis nañ gëstu boo ci def gis nañ jot nañu say audio gis nañ ay bind yoo ci def muy wàllu genre am na ñoo xamante ni heure bu ñu nee genre ñu ni homosexuel ngóor jigéen ñi baatu genre lan mooy genre lan moo ko tax a jóg genre pour lan la nan lay jariñ ci permis yi wala ci carte d'identité yi loolu bëgg nañ nga defal ñu ci ay leeral yoo xamante ni buñ ci jógee incha allah dana leer ci bopp ñëpp loolu mooy laaj bu njëkk bi laaj bi ci topp mooy gis nañ ni jamono yëpp suñu xale yi ñu ngi mbëkk yi jéem a dem ci gaal gi ngir réew mi ak tolluwaay bi loolu itam ndax ay ndimbal da cee jógut dafa ñëwut jógee ci yeneen réew yi comme ñi nga xam ne ñi ngi am luñ bëgg ci njàng mi ñooy jàpp ci njàng mi ndax ay ndimbal dafa ñëwul jóge ci ñoom ak it man pexe lañ war a mën a def ba nit ñi toog suñu réew mi liggéey ndax am koom dafay amul ndax damay dégg lu bëree bëri ñuy wax nii suñu réew mi am na koom suñu réew mi am nañ ay koom waaye tubaab bi dañ koy mang di tudd pétrole di tudd gaz ndax loolu itam luñ mën a dëggal la mooy laaju ñaareel bi laaju ñetteel bi mi ngi jëm ci wàllu nag nu ñuy def ba am njàng mu baax nu ñuy def ba am njàng mu baax mu méngoog bi ñu war a am ndax sëriñ si dañu war a booloo am seen bëgg-bëgg ci wàllu école yi wax ko wala nan daal nañ la ñuy def ba am njàng bu baax njàng moo xamante ni danañ jàng li ñu war a jàng ci àdduna parce que àdduna itam réewum rawante la force ñu jéem a xam-xam yëpp nuñ koy nu ñuy def ba pare boole kook suñu xam-xam yi diine ak suñuy culture ndax kilifay diine yi ñoo war a booloo ba loolu mën a am wala déet incha allah xam naa mooy laaju ñetteel bi yéen a ngi dégg buru bi maa ngi ci oto te bëgg moomu kii moo tax ma boole ñett laaj yi xam naa mën nga ko tontu benn par benn
mën naa mu fekk ñu àgg fi ñu jëm incha allah. waaw kay jërëjëf sëñ Fallou Sylla macha allah ñu ngi doog a gis laaj bi xam naa audio yi ci kaw moo taxoon bàyyiwuñ ci xel nga indi ñetti laaj yu am solo ñu jéem see tontu benn par benn bi ñuy tàmbalee nag mooy bi nga njëkk a indi muy concept genre nag moom dafa lëmbee àdduna moom dafa lëmbee àdduna foofu laay njëkk a tàmbalee samay wax ndax bari na ay confusion yu muy indi waaye tamit bari na ay interprétation kenn ku ne rek na nga ko déggee rek noonu nga koy waxee te nag mu nekk concept boo xam ne si wàllu science dafa am histoire xam nga genre en tant que concept en tant que terme nekkul lu bees lu ñu yàgg utiliser la booy dem ci littérature am na lu ñuy wax genre ci wàllu ay adjectif qualificatif ni muy accordé woo en genre et en nombre bu ñu nee genre foofu c'est le masculin et le féminin booy xool aussi genre bi ngay dégg au niveau du ministère wala genre bi ngay dégg dans les projets et programmes de politique de développement ñoo bokk jëmuwaay heure boo déggee genre ñu wax ko rek wàllum góor la ak wàllum jigéen genre nag c'est différent du sexe loolu la ñuy njëkk a jàngal ki nga xam ne day gëstu si wàllum genre dañ lay njëkk a xamal ne la le genre n'est pas le sexe et utiliser les deux concepts de manière interchangeable et théoriquement erronée donc kenn mënu ko def kenn mënu jël tey sexe nga ne mooy genre moo tax ministre des transports bi mu fi génn télé benn jour daal ne nit ñi ngi wax concept de genre xamuñu ko di ci wax lu ne alors que genre mooy sexe donc mu ne sexe dafa nekk mot boo xam ne c'est vulgaire léegi kenn waxatul sexe genre la ñuy wax man si gëm def naa ci ay gëstu yu bari liggéey ci ma bind si benn article daane ko monsieur le ministre yow yaa xamul lan mooy genre yow mi ne genre mooy sexe genre du sexe loolu moom ki nga xam ne day doog a dal baa ci wàllum étude genre loolu la lay njëkk a jàngal le genre n'est pas le sexe kon ministre de la république bu mënee taxaw tey def fi ñu war a def sexe si biir permis mu bind fa genre kon am na confusion bu mu bëgg a entretenir moo taxoon man ci jamono jooju ma jàpp ne lii waruñ koo bàyyi mu jàll dañ ko war a corriger ne ko déedéet le sexe n'est pas le genre n'est pas le sexe le sexe est biologique sexe mooy li nga xam ne moom la nit ki du juddoo mu nekk góor wala mu nekk jigéen li nga xam ne ay chromosome moo koy déterminer li ñuy wax chromosome XX wala chromosome XY nga xam ne dañ naan tey bu dee góor la chromosome yi muy am mooy chromosome mâle bi mooy XY bu dee jigéen chromosome bi muy am mooy chromosome XX donc loolu mooy déterminer loolu mooy le sexe sexe dafa biologique sexe moom ñaar dong la góor ngay doon wala nga nekk jigéen leneen amut leneen lu waay bëgg a def boppam nag daal ne loolu mooy genre yaa ngi tooñ genre yaa ngi yàq deru genre yaa ngi yàq turu genre loolu du genre waaw genre daal lenn la outil la boo xam ne day permettre ñuy évaluer yenn projets yi ak yenn politique yi di xool ndax góor ñi ak jigéen ñi yemale nañ leen ci wàllu opportunité dara tey taxaw na indi nañ benn projet tey par exemple si sama koñ amul benn discrimination genre loolu lay xeex lépp lu jëm si wàllu discrimination tey ñu ne projet bi de jigéen ñi dong lañ ko jagleel bu dee approche genre la danaan déedéet projet bu ñuy jagleel jigéen kese amul ndax société pour mu dox il faut góor ak jigéen ànd ci pour mu mën a dox góor kese mënul doxal société jigéen kese mënul doxal société pour société dox ni ngeen joxee wàllu jigéen ñi noonu ngeen war a joxee wàllu góor ñi ni ngeen joxee wàllu góor ñi noonu ngeen war a joxee wàllu jigéen ñi loolu mooy genre en tant que approche scientifique en tant que concept scientifique en tant que outil de développement ba tey ci wàllu genre différence bi mu am ak sexe dañ naan sexe le sexe est biologique donc c'est naturel mooy li nga xam ne moom la nit juddoo bu ko neexee nag mën na kaa soppi ndax léegi gis nañ ne médecine bi avancé na toll foo xam ne tey nit mën ngaa judd nekk góor sax nga dem fexe ba soppi sa bopp def ko jigéen mën ngaa judd tey nekk jigéen dem ba soppi sa bopp def ko góor mais loolu nag nekkatul lu naturel loolu kon bu jógee ci domaine naturel dem ci li ñuy wax domaine culture wala transformation loolu kon nekkatul loo xamante nii mën nañ ko jàppee ni loolu mooy cëslaay la mais genre moom lenn doogu la reconnaître mooy góor ak jigéen leneen luñ ci dugal lu nekk rek mooy toll nañ genre yàq nañ deru genre loolu du genre góor ak jigéen lay wax te genre li muy wax dane différence yi am ci diggante góor ak jigéen lenn moo koy indi c'est pas nekkul lu naturel li ci ëpp nekkul loo xam ne dafa naturel surtout ci wàllu politique de développement loo xam ne nii nit ñi ñoo ko def rek la mu jëm ci wàllu liggéey tey boo ñëwee Sénégal dañ naan góor du fóot góor du togg góor du nàngam
boo demee ci yeneen i réew tey ci naar yi da ngay dégg ñu ne souvent góor ñi ñooy togg góor ñi ñooy dem marché nduggali seen soxna yi buñ ko defee indi mais Sénégal fii góor bu koy def boobu ñu ne yambar la wala ñu ne góor jigéen la genre kon loolu lay wax danaan lépp loo xam ne dafa am différence entre góor ak jigéen ci wàllu liggéey ak ci wàllu doxalin rek du loo xam ne lu naturel la loo xam ne yàlla moo ko tëggee noonu li ci ëpp dañ naan culture la tey Arabie Saoudia da nga daan dégg ñu ne jigéen amu fa droit dawal oto benn jigéen du dawal oto Arabie Saoudia loolu moom la ñuy wax naan c'est une question de genre mais boo ñëwee Sénégal pourtant ay réewu julli lañ mais jigéen ñi dañuy dawal oto ndax l'islam dafa tere jigéen mu dawal oto wala déet loolu beneen laaj la donc genre li muy jéem a étudier à chaque fois mooy différence bi am ci wàllu opportunité de développement possibilité bu am ñu bëgg koo xañ kenn ki jox ko kat kenn ki rek bëgg koo xañ kenn ki jox ko kasa des soit ñu ne politique bi kat jigéen ñi dong lay viser genre danaan déedéet politique de développement warul viser jigéen kese dafa war a viser jigéen ak góor wala ñu indi benn politique ñu ne non lii góor ñi dong ñu si am accès genre ne déedéet warul nekk góor ñi rek jigéen ñi aussi war nañ leen ci xalaat donc loolu moo indi concept genre si dimension scientifique bu concept bi parce que genre dafa am deux dimensions dafa am une dimension scientifique am beneen dimension boo xam ne je peux l'appeler une dimension idéologique boobu nag tey lépp luy yàq ci biir concept genre lu tax ñu def concept genre surtout dimension idéologique boobu moom moo ko indi te dafa am gëstukat yi wax ni quand l'idéologie entre dans le laboratoire la science en sort et l'obscurantisme s'installe heure bu ñu dugalee idéologie si wàllu science rek moom xamal ni xam-xam nekkatu fa moom la fa nekk leneen la waaye du xam-xam moom booba jaar bañ ko dugalee ca bunt ba la jaar sa volontaire ba dem léegi lépp lu fa am nag lépp luy génnee foofu daanaka pour lëndëmal nit ñi ak ndax leen moo ci am moo tax concept de genre concept bu mat a def attention la ñi ciy gëstu xam nañ ne concept scientifique la waaye du ñu wax ñi nga xam ne nii xamuñu ñoom ñëpp dañoo jàpp ne genre mooy affaire góor jigéen affaire nàngam donc loolu moo ci am mais ku gëstu dëgg-dëgg histoire genre fa mu jaaree damay tay la ñëw si évolution bi fu mu jógee ba 1990 parce que concept bi fi dégg bii ñu si am yàggul 90 la am mais avant loolu dafa am ay concept ak ay approche yu ko jiitu woon ma ñëw si très rapidement donc concept genre heure booy gis moom affaire rôle lay wax ak affaire responsabilité rôle ak responsabilité loolu mooy les éléments centraux de l'évaluation genre rôle responsabilité ak statut ak position sociale et politique gis nga 4 yooyu ma wax moom mooy les 4 éléments essentiels importants substantiels yi nga xam ne approche genre moom lay utiliser rôle responsabilité statut ak position sociale et position politique genre foofu la yem leneen lu ñu ci dugal lu nekk rek loolu du genre leneen la dimension scientifique ñi nga xam ne dañuy gëstu te science intéressé leen ñu intéressé wu ci genre ñoom lii moo leen intéressé ci genre le rôle et les responsabilités ban rôle la ban taxawaay la góor am ban taxawaay la jigéen am ci biir société lan mooy seeni responsabilité kenn ku ci ne ci biir kër gi ak boo génnee kër gi lan moo ci sa responsabilité lan mooy statut social ban taxawaay la jigéen taxaw ci société bi ban taxawaay la góor taxaw ci société bi wala boobu ban taxawaay la jigéen war a taxaw ci société bi ak ban taxawaay la góor war a taxaw ci société bi ban position aussi lañ ci am kenn ku ci ne ci taxawaay yooyu lan moo ci sa position ndax tey jigéen am na droit def politique wala amul droit def politique ndax góor rek moo war def politique yu mel noonu donc genre approche genre booy xool quatre éléments yii ma tudd muy rôle responsabilité statut social ak position sociale loolu lay gëstu foofu la gëstoom yem léegi nag dafa am approche bu bees boo xam ne ñu ngi ko indi vers les années 2000 boobu tamit yàggul année 2000 si lañ indi approche droits humains léegi boo waxee ñu ne non àq ak yelleef gis nga àq ak yelleef nag boo ko xasee ba dégg rek moom mooy indi concept fourre-tout moom parce que bu ñu xasee ba ne àq ak yelleef dafa yaatu mooy tey affaire homosexualité bu ñuy wax daan na ku nekk am nga droit sa yaram lu la neex nga def ci droits humains boo waxee ñu ne mais droit la loolu wàllam la am na ci droit ak xam la yelleefam la nit ku ne tu es libre tu es autonome li leen neex sa yaram mën nga ko cee def te kenn du ci intervenir comme neex tey nga nekk góor jigéen kenn mënu si dara yow su choix la yaa ko def li si nit ñi mën mooy seetaan la bàyyi la parce que ku la ko tere ku nekk tere na la sa àq tere na la sa yelleef te loolu sa droit la yow nit ku ne nag daa am loo moomal sa bopp am loo xam ne moomaloo ko sa bopp donc après droits humains boobu moom mooy ñëw di dugal genre bëgg si dugal affaire homosexualité bëgg si dugal affaire groupe vulnérable parce que même li ñuy wax naan les groupes vulnérables font partie du genre loolu si approche scientifique bi d'accord ñu ci
dañ ne déedéet groupe vulnérable la loolu dañ leen dugal feneen mais genre moom li muy gëstu toujours góor jigéen ndax projet bii di ñëw góor ñi ak jigéen ñi am nañ ci même accessibilité bi même niveau d'accessibilité bi même niveau d'information bi est-ce que suuf si ñuy séddale tey ndax jigéen ñi am nañ ci wàll wala ndax góor ñi kese lañ ko jox donc yu mel noonu moom la genre di gëstu heure bu gisee ne déséquilibre am na quelque part mu nekk ci côté góor ki wala mu nekk ci côté jigéen ñi moom bu dee approche genre nga dugal day xool nan lay fexee ba rééquilibrer waat affaire yi moo tax booy dégg ñuy wax concept égalité buñ ne égalité mooy tolloo mais tolloo ci lan tolloo ci droit bu dee ay wàllu droit la ñuy wax dañ naan non sëgam kii am na droit ci am suuf jigéen aussi war na mën a am droit am suuf am ay papiers su bëggee dem lebi ci banque ba tey mu am lu mu dugal ñu mën ko lebal mu am garantie donc responsabilité yooyu moo tax ñuy wax approche genre moom toujours day xool foo xam ne déséquilibre am na fa mu ñëw corriger mais wàllum góor jigéen moom laale wu ci ko ci dugal ku nekk rek moom da nga ko tooñ donc historique bi ma doon wax sànq li indi genre dafa am ay théories yoo xam ne dañ ko tàmbali woon système des Nations Unies toujours ñoo ñëwaat parce que ñi nga créé 1946 déjà lañ créé benn kuréel goo xam ne ni moom moo yor li ñuy wax condition féminine ci système des Nations Unies 1946 un an après la création de l'ONU ñooñu nag ñuy mën ay combat daan ne non jigéen ñi war nañ leen mën a dugal ci combat yi parce que booy xool xëy na day yàgg mais su ma leen defaloon historique bi jigéen ñi ni leen considéré woon en Europe amuñu woon fa baat amuñu woon fa àq amuñu woon fa yelleef biir Europe si boppam laa lay wax su ma la indiloon histoire bi rek parce que booy xool France déjà France bi nga xam ne ñun moom lañ jël def ko référence jigéen mi ngi fay am droit de vote en 1945 la jigéen am droit voter en France avant loolu jigéen mës ta am benn droit pour voter booy xool code Napoléon bi nga xam ne ñu ngi ko voté woon si 1804 dafa am ay interdit yoo xam ne woon dana woon jigéen amul droit dem ci lycée yi di jàng njàngam warul yogg lycée jigéen amul droit dem université jigéen amul droit signer contrat jigéen amul droit di gérer maanaam di yore boppam ay biens yi nga xam ne moo ko moomal boppam amul droit gérer ko toujours jëkkëram moo koy gérer wala magam wala rakam góor daal toujours moo ko daan gérer loolu code Napoléon la 1804 en France jigéen ñi amul woon droit benn droit politique amuñu woon ko mënuñoo voter mënuñoo nekk aussi mënuñ leen nommer fenn mënuñ leen loolu dañ leen ko interdire woon ne jigéen mënul voter sax mënu ko woon góor rek ñoo daan voter waxuma laa nag naan yow da ngay xalaat ñu lay fal jigéen mënu woon falu jigéen mënu woon liggéey sans mu am autorisation bu jëkkëram borom këram pour jigéen liggéey il faut mu borom këram bindal ko autorisation jox ko ci autorisation code Napoléon 1804 jigéen mënul buy liggéey aussi buñ koy fay salaire am du moom moo koy jëli parce que borom këram moo ko defal autorisation muy liggéey kon buñ koy fay borom këram moo war a dem récupérer loolu nga xam ne moom mooy salaire am code Napoléon moo voté woon loolu jigéen amul woon benn droit bu xasee ba dugg ci néegu sëy mënul fay amul fay borom kër gi mooy xool ba mu ne xore moom moo amoon droit pour fase waaye moom mënul fay jigéen mënut a tukki étranger génn ci réew dem ci beneen réew du dul ne daa am ndigalu borom këram loolu ba tey code Napoléon la woon France 1804 donc mu bëri ay mbir yoo xam ne nii ñoom Europe moom lañ amoon ci jamono yooyu loolu nag moo indi tey ay kuréelu jigéen ñi ñuy wax des féministes ay courants de pensée yoo xam ne c'est des courants de pensée féministes ñoom ñu ne danañ xeex pour am seen àq ak seen yelleef pour xeex surtout li nga xam ne mooy code Napoléon bi nga xam ne yu baree da leen ko doon tere en 1804 nga xam ne booy xool ba tey ci code Napoléon boobu dafa bëri woon ay yoo xam ne daf ko tere woon jigéen daf leen ko doon tere nga xam ne tey jigéen boo xam ne tey nii xale nga def njaaloo bu njëkk dañ la daan rey jigéen bu def adultère dañ lay faat dañ lay rey bu dee xale bu ndaw la nag mu am doom te amu ko ci sëy kooku benn droit dootu ko amati moom ak doom ña nga xam ne moom la jur duñ am benn droit nga xam ne ñëw nañ ba 1910 aussi ñu waxoon ne li nga xam ne mooy ci biir sëy comme niñ ko déggee jamono ji li ñuy wax viol conjugal ñoom dañoo jàppoon ne viol conjugal loolu nekkul lu mën a am code Napoléon toujours loolu la waxoon bi ñëwee ba 1910 nag ci lañ waxoon ne le viol conjugal est une obligation pas de viol entre époux ñaar ñoo xam ne nii ay way dencante lañ viol mënul am seen diggante mais xam ngeen ne fi ñu toll nii ci Sénégal rek déjà viol conjugal dafa am dañ ni ci biir ñu ay way dencante viol mën na ci am te bu amee loolu duñ ko jàppee comme délit mais dañ koy jàppee comme crime
maanaam borom kër gi tey bu fekkee soxna si da ko accusé da ko violé indi ay preuve lum ndaw danañ ko tëj lu mat fukki at lum ndaw donc loolu code Napoléon aussi waxoon na ko. donc dafa bëri woon daal ay restrictions yoo xam ne dafa amoon ba tax jigéen ñi nag ne ñoom danañ xeex pour am seeni droit si lañ commencé nag ànd si ak Nations Unies bi ñu ko créé en 1945 mu jàppale leen si créer la commission de la condition féminine boobu nag moo leen doon financé di leen appuyer ci lu bari. approche bi mu njëkk a indi avant ñu yegg si genre mooy li ñuy wax IFD insertion des femmes au développement ñu ne comme que dañoo jógee si deuxième guerre mondiale le plan Marshall en 1949 président Henry Truman bi nekkoon président États-Unis mu prononcé woon benn discours daana nañ xool nan la ñuy ñun Europe ñun Amérique parce que guerre mondiale bi bëriwuñ ci ay perte ñu xool nan la ñuy dimbalee ba suqali Europe si lañ tege woon le plan Marshall moom moo développé Europe à travers l'industrialisation de l'Europe ñu financé ay projets yu am solo ba Europe tey suqali ku toll fi mu toll ci wàllu économie ak wàllu industrie. donc biñ créé condition féminine boobu si lañ ne développement nag mënul am lu dul ne ñaari ñi ko seq kenn ku ne nga gis sa wàll nga gis sa bopp si lañ créé donc approche bi njëkk bi nga xam ne fa la genre mën nañ ne mooy maamu genre maamam mooy IFD insertion des femmes au développement loolu mi ngi am vers les années 1960 1970 approche boobu kon da doon wax ne jigéen ñi kat li tax liggéeyuñu mooy seen liggéey ñi def ci biir kër yi dafa bari dafa diis kon politique yi ak stratégie yi ñu doon mettre en place yëpp mooy des stratégies d'atténuation des travaux domestiques ñu jënd ay machines lépp loo xam ne ni daal liggéeyu kër la woon ci lañ commencé créer ay industries yoo xam ne ñoom ñoo koy def pour woyofal leen liggéey bi nga xam ne moom la ñuy def ci kër yi loolu la approche IFD indi woon muy insertion des femmes au développement au cours des années 1960 1970 donc approche IFD loolu la indi woon mooy insertion des femmes au développement bi ñu demee ba ci biir ñoom ñu def évaluation wax naa leen nga sànq ne leen ñoom seen lépp dañ koy évaluer waaw approche buñ mës a teg rek pour ñu passer jógee ci approche boobu demaat ci beneen dañuy def li ñuy wax évaluation boobu moo leen di wan les forces les faiblesses les menaces et les opportunités toujours analyse SWOT wala FEFOM ci base boobu la ñuy xoolaatee tëggaat beneen stratégie ñu ne non affaire yi du ndekete nekkul oyofal jigéen ñi seen liggéey ci biir kër yi waaye nañ fexe ba tey ñu indiwaat beneen approche bu ñu tuddee FED femme et développement mbir mi nekkul rek ne dañuy xool dañ leen di oyofal mais dañ leen war a financer ñoom appuyer seen i activité waaw léegi nag si lañ identifier lépp lu jigéen di def lépp lu jigéen di yëngu ñu indi si ay financement yu dul jeex di leen ko jox mooy FED femme et développement avant ñu yegg si GED donc IFD mooy première approche bi FED mooy deuxième approche FED mooy femme et développement mooy lan mooy nañ xool domaine yi nga xam ne si la jigéen ñi di yëngu secteur yi nga xam ne si la jigéen ñi gën a nekk ñu def ci financement yu dul jeex bu ngeen di xool am na jamono da ngeen daan dégg projet jigéen ñi bari woon na trop jigéen bu am projet boo dikkee ñu financé la jigéen bu am projet boo dikkee ñu financé la donc loolu mooy approche FED de femme et développement mais approche boobu aussi biñ demee ba si année 90 ñu ne approche bi doxul ndax jigéen ñi boo leen financé tamit lépp lu ñu am daanaka dañ koy joxaat seen borom kër yi ñu liggéey ci wala ñu yóbbu ko ci kër ga néew na tey lu jigéen di am def ko ci boppam moom kese rawat na jigéen yi nga xam ne dañuy liggéey ci wàllu développement waxuma ñi nga xam ne ay fonctionnaire lañ loolu moom beneen catégorie lañ mais jigéen ñi nga xam ne dañuy taaba daanaka lu ñu am danañ ko yóbbu ci dépense ci njël li lay demaat wala ci faju xale yi wala ci njàngum xale yi donc si lañ demee ne ba ni non loolu stratégie boobu baaxul kon nañ indi beneen approche boo xam ne dinañ fexe ba góor ak jigéen di mën di bokk di ànd liggéey di yëkkati ndoo di dóorandoo loolu moo indi approche genre kon approche genre dafa am ñaari approche yu ko jiitu woon muy IFD insertion des femmes au développement vers les années 60-70 boobu bi mu jeexee à partir des années 1975 si lañ defoon journée internationale de la femme 1975 ak décennie de la femme 75-86 donc yooyu noonu yëpp du aaju ñu siy ñëw ba bi ñuy ñëw nag 1990 la 4e conférence internationale de la femme bi ñu defoon Beijing en Chine Beijing en Chine si lañ adopté nag approche transversale mooy approche genre kon day wane ni ci wàllum développement góor ak jigéen ñoo war a mën a ànd liggéey pour développement am waaye góor kese mënul tax développement am jigéen kese mënul tax développement am donc loolu mooy approche genre loolu mooy li ko wundu dans sa dimension scientifique en tant que outil en tant que concept abstrait mais également en tant que concept opératoire
loolu moo ko taxoon jóg bépp politique bépp stratégie bu ñu am nañ xool lan moo ci wàllu góor ñi waaye tamit nañ xool lan moo ci wàllu jigéen ñi pour que mu mën a am un développement inclusif boo xam ne ñoom ñaar ñoo koy ànd pousse ko mu dem loolu mooy approche genre en tant que tel. léegi nag dafa am beneen approche bu bees boo xam ne ci année 2000 yi la judd mooy li ñuy wax approche droits humains xam nga boo xasee ba ne droits humains rek moom mooy ubbi naa bunt yi moom waaw boo ne léegi nag approche boobu nag moo commencé nag di développé wu di jël ay proportions yoo xam ne tey si lañ bëgg a dugal lépp luy góor jigéen si lañ bëgg a dugal lépp luy vulnérabilité wala couche vulnérable si lañ bëgg a dugal tey lépp luy éducation à la sexualité ak yeneen yi nga xam ne yàq moo ko tax a jóg waaye defar taxu koo jóg. approche boobu nag mi ngi am vers les années 2000 moom la ñuy wax approche droits humains approche droits humains nag ñi gën a tax mu développé mooy ONG yi nga xam ne ñoom li leen intéressé mooy capter des fonds muy ut xaalis rek parce que tey lobby yi dañoo bari lobby yi jàppale góor jigéen dañoo bari Europe ba débordé bay tuuru léegi nag dañuy soxla ci réew yi nga xam ne yàqooguñ amaana ñoom ñi ngi defaru ba léegi ñu xool nan la ñuy def ba mën koo yàq indi seen i milliards yu bari bu ko defee ONG yi nekk fii daan na ñoom dañuy liggéey ci wàllu genre boo leen ne ñun attention genre nekkul affaire développement rek de genre affaire góor jigéen da see bokk da ngeen su ko defee ñoom si xaalis moo leen intéressé dañ naan waaye loolu amul problème indi rek ñun daal lu ngeen bëgg rek danañ leen ko defal souvent nag ñooñu problème bi am ak confusion bi am yëpp ci ñoom lay jógee mais genre en tant que approche dara newu ci outil la rek comme ni ñuy utiliser yeneen outils pour mën a analyser des indicateurs pour mën a affiner aussi des projets boo xam ne li ko taxoon a jóg mooy fexe ba góor ak jigéen àndandoo di yëkkateendoo di tegandoo pour développement am njaboot gi mën ci gis seen bopp loolu moo taxoon a jóg genre à la base mais nag jamono yii ñuy wax orientation bi mu am ak jëmuwaay ba mu jëm moom nekkul lu baax moo tax képp ko am xam-xam ci fànn bi ci wàll bi war nga see mën a jóg wax ci bu laajee bind nga bind ko bu laajee dénoncé it nga dénoncé ko loolu moo taxoon bi ministre bi génnee taxaw daan ne genre moins sexe man ma jël sama xalima bind ne ko monsieur le ministre li nga wax amul genre du sexe genre la sexe la. waaw ñetteelu laaj bi it muy laaj bu am solo muy système éducatif bu performant bu baax boo xam ne nan la ñuy def ba mën ko am loolu moom yaakaar naa liñ ci lenn rek lañ mën a def pour mën ko am moo ñu delluwaat ñu si suñuy valeur si suñuy cosaan waaw nit moom bu dee dafa bàyyi valeur am bàyyi cosaanam adopté valeur ak cosaanu keneen aada ak cosaanu keneen su ko defee mënul am lu baax waaw nit bu dee da nga bëgg a am lu baax da ngay delluwaat ci sa aada ak sa cosaan ndax am nañ aada ak cosaan loo xam ne am nañ ay valeur morale éducative yoo xam ne yàgg na fee am mag ñi bàyyi ko fi daan ko jàngale mag ñi nekkoon ci tënku ci ba am résultat yi ñu am ñun nag ñu ne tey dañoo bëgg a am lu baax ba pare waaye duñ ko jëlee ci suñu aada duñ ko jëlee ci suñu cosaan dañuy dem ca aaday jàmbur lañ baaxoo ñoom ñu ne déedéet ñoom ñoo ñuy tëggal tant que ñun amuñu jëluñu décision ne suñuy curriculum suñuy programme scolaire yi ñuy jàngale ñoo koy bindal suñuy bopp suñuy borom xam-xam suñuy kàngam ñoo koy bind calqué ko nag ci aada ak cosaan ak valeuru réew mi moom lépp luñ mënti amit ëllëg mujj gi du doon mujj ga ñu gënal maanaam li ñu bëgg duñ ko ci am pour ñu am un système éducatif performant il faut ñu boole ci ñëpp man dama gëm ni enseignement religieux c'est-à-dire mënoo jàngale tey nga ne école française laa yor wala école tubaab ba pare nga bëgg a jël tey lépp luy diine nga génne ko si ba mu set wecc yaakaar naa ni diine ji moom moo war a nekk ci slaay li moo war a nekk base fondamentale bi nga xam ne moo war a sous-tendre lépp luy projet loolu nag pour mu am nitu diine yi aussi dafa am taxawaay boo xam dañ ko war a taxaw ndax am na lu ñu tàmbali woon waaye sottiwul parce que booy xool li ñuy wax laïcité daanaka moo yàq suñu réew laïcité mooy diine daal yoonam nekkul ci ni ñuy doxalee dina daal yoonam lekkul si wàllum jàngale gis nga loolu bi ñu ko dugalee suñu bopp yi rek sa lañ ñu commencé ñun noot fi mu ne nii booy wax ne nitu diine war naa dugg ci wàllum jàngale bi xool politique yi ñuy teg Sénégal politique de développement politique éducatif war nañ ci am seen cër am seen kaddu tey boo ko waxee ñu ne déedéet soo waxee loolu da ngay violer le principe de la laïcité kon laïcité kon li muy jëriñati bu ñu nee laïcité rek mooy diine moom na dem côté am nekk ci daara yaag nangam ak nangam waaw la ñuy doxalee àdduna nag moom te loolu nag ak nax la ak nax gu rëy la parce que kenn gënul la mën a doxal àdduna borom xam-xam yi nga xam ne xam-xamu diine lañ am ndax ñooñu au moins am na loo xam ne dinañ ko ragal dinañ ko séntu si ñoom muy ragal yàlla la ñuy wax yaakaar naa ñu si ëpp duñ waxee seen bakkan kon ñooñu dañ leen war a mën a boole ci plan yi nga xam ne dañ koy teg ci élaboration programme scolaire yi mais souvent
laïcité bi moo tax tey ministre bu ko naroon def wala état bu ko naroon def tey nga dégg ñu ne faalewul principe bu laïcité loolu du laïcité kër diine nangam la jël bàyyi kër diine sàngam kër sàngam la jël bàyyi kër sàngam su ko defee coow li bari mais pour ñu am vraiment une politique éducative boo xam ne dina répondre ci suñuy valeurs il faut impérativement que cette stratégie là que cette politique là soit élaborée par nos experts nationaux nos experts locaux ñoom ñoo koy bind xam dëgg-dëgg lan mooy aada ak cosaanu réew mi ñu calqué ko si loolu su ko defee dinañ am un programme éducatif inclusif boo xamante ne nii aussi dinañu permettre d'ici à court moyen long terme ñu am ñu atteindre ay résultats yoo xam ne amaan xalaatuñu woon sax ne mën nañ ko am. donc pour ñu am programme éducatif bu baax moom sëñ bi yaakaar naa si loolu rek la ñu war a dellu maanaam diine ji nañ ko dugal ci biir njàng mii nga xam dañ koy jàng si école yi parce que tey ñu bari. yaakaar nañ ne boo jàngul école rek ëllëg waroo mën a tekki wala waroo mën a réussir yow sa dund sa àdduna alors que du loolu fii tey bu dee dañuy wax réussite ñi fi ëpp réussite ñu ci bari jaaruñ ci école yi tooguñ ci banc yi te pourtant am nañ ay réussite ñu ci bari ci ay daara lañ génnee tey te tey économie Sénégal ñi koy doxal ñoom ci lañ bokk moo tax dama gëm ni njàngum diine mi état doon na ko fi wax ne dina ko xalaat ci temps Ablaye Wade xamu fuñ ci mujjee waaye lu waroon la tey ñu dugal ko ci biir système bi nga xam ne tey nit ki nekk fii di jàng àdduna ni muy doxee li ko tënk dina mën a jàng ba xamaale diineem aussi nit nag bu diine jiitoo ci moom ragal yàlla jiitu ci moom lépp lu muy def ak lépp lu muy teg jàpp naan dina ci bàyyi xel bu baax a baax wàllu suñu borom dina ci bàyyi xel bu baax a baax la ko ca mën a fekk ëllëg ndax lépp lu waay def rek xalaatal ëllëg la ca mën a fekk àdduna bii nga xam ne jaar-jaar bu gàtt la kenn du fi dund téeméeri at ci jamono yi ñu toll daanaka bu dee dañuy xool ci espérance de vie rek jégguñu foofu te téeméeri at du dara téeméeri at boo fi defee tey loo xam ne tey mën na laa yàqal junni at ëllëg yow mal xiyaam te tëraayu bàmmeel taxawaayu bés pénc bés ba suñu borom di atte jaam ñi nga def loo xam ne tey ba nga koy def leer na ne lii baaxul te mbugal la mën a jural ëllëg nga def ko est ce que loolu àdduna jar na ko est ce que loolu dara jar na ko jàpp naa ne loolu dara jaru ko moo tax nitu diine yi borom xam-xam yi diine yi dañ leen war a mën a boole di leen dugal ci xalaat yi nga xam ne dañ koy xalaat mu jëm ci suñu wàllu éducation wala mu jëm ci suñu wàllu programme yi nga xam ne moom la ñuy tëgg di ko jàngale suñu réew su ko defee nag ñu xool ñi nga xam ne ci aada ak cosaan ay boromi xam-xam lañ parce que Afrique ak Sénégal amul lenn loo xam ne dañ koy jëggaani Europe wala fenn nee naa leen Europe seen jigéen ñi ñu ngi commencé voté 1945 Sénégal jigéen ñi ñu ngi commencé voté 1945 te avant loolu en 1855 déjà am na ki njëkk a xeex ak tubaab bi jigéen la woon Njëmbat Mbooj 1855 la xeex ak Faidherbe moom moo jiite woon parce que waalo ay lingeer ñoo fa nekkoon la lingeer Njëmbat Mbooj et sa sœur Ndate Yàlla 1855 la xeex ak tubaab bi kon avant ñoom ñuy ñëw dañuy wax ay leadership féminin ak nangam fekk nañu si Sénégal ay jigéen déjà jiite woon nañ fi ay xare jiite woon nañ fi ay royaume ay dëkk donc kon ñoom amuñ lenn loo xam ne dañu koy jàngal ci wàllu promotion féminine wala émancipation de la femme wala leadership féminin loolu dañ koo fekk Afrique ci wàllu li ñuy wax droit wàllu atte ak yoon mais la révolution torodo Thierno Souleymane Baal loolu ban année la amoon ak li ñu doon wax la charte du Mandé nga xam ne c'est vers les années 1236 boobu révolution française amagul parce que révolution française mi ngi am ci 1749 donc ñun en Afrique en 1236 déjà ki nga xam ne mooy Thierno Souleymane Baal si la defoon li ñuy wax la révolution torodo la charte du Mandé wax principe démocratique yi nga xam ne si la ñu war a falee sax imam ak principe démocratique yi nga xam ne si la ñu war a falee njiitum réew nga xam ne mi ngi doon wax naan nit bu ngeen ko falee gis alalam di yokk lu baree bari na ngeen taxaw def ab taxaw seetlu buy dugg li ñuy wax tey déclaration de patrimoine moo ko njëkk a prôné nit bala ngeen kaa fal na ngeen xool li mu am nu mu toll bu demee ba fa ak palam jeex na ngeen xool amam tamit fan la toll ndax yokku na yokku goo xam ne yokk gi mu yokku normal na wala normalut bu normalut mu delloowaat ko askan wi mu doon wax ne nguur duñ ko jox rek benn dynastie mu jiite ko ñu ne ñi sant fay rek ñooy jiite à chaque fois bu kenn ki demee kese des kii war a ñëwaat fay lay sant wala fay lay sant déedéet bu ñuy jiitee tey ëllëg ñee day jiite loolu mooy démocratie Thierno Souleymane Baal 1236 la waxoon loolu donc ñun amuñ leen loo xam ne européens yi tey mën nañu ko jàngal mais loolu nag pour mu am il faut ñu am ay leaders yu am fulla ay leaders yu am fayda ay leaders yu xam seen bopp
te gëm seen bopp xam seen bopp te gëm seen bopp su ko defee dinañ tëgg suñuy programme yoo xam ne dañ koy calquer su suñuy réalité ëllëg ñu mën a am société bi nga xam ne tey moom lañ bëgg maa ngi tudd bu baax di jégalu ci kàddu yi di ko wàccee foofu